xew-xew bu rëy di xew-xewu lislaam gàmm gu mag bu ñu jagleel yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi doon samedi le 15 novembre 2025 di am fii ci plan Jaxaay terrain sanc ba waaye gàmm gi Baye am mi ngi koy def ko ci ndigalu xalifa Cheikh Mouhamadou Mahi Niass imam Cheikh Tidiane Alioune Cissé Cheikh Kabir Dem xalifa Thierno Assane Dem waaye di ko def ci ndigalu Baye Ousmane Dieng di sëriñam ci teewaayu sous-préfet madame Rokhaya Diouf ci teewaayu commissaire police Jaxaay commissaire Ndiaye. bu ñu xëyee suba programme bi nii lay demee dinañ jàng kaamilu alquranu karim bu ñu noppee bernde nit ñi jox leen ñu ndékki ba suur ñu jublu ci li nga xam ne mooy consultation gratuite maye deret yow mi am feebaru bët verre yi nga xam ne dinañ la ko jaayee 4000 francs ki nga xam ne moo am problème mu bëñ bu laajee buddi bu laajee polomé ci gratuite ñi nga xam ne dañoo am jabet may leen sukkaru jabet ñi nga xamante ne nii ay xale lañu ñu dugal leen pédiatre may leen ay garab 16h ñu dem jëli ko baax jëli ko tedd ki jëli ki nga xam ne lépp mooma muy Baye Ousmane Dieng waaye ñu profité ci loolu defaale li nga xamante ni mooy cérémonie officielle bi ci ndigalu sous-préfet madame Diouf 21h mise en place bi ñu tàmbalee zikkar tàmbalee tudd yàlla ki koy jiite mooy Baye Ngom Cheikh Ibrahima Ndaw ak mbooleem tuddkatu yàlla yi bu ñu demee ba 23h ci la première conférence bi di am ki koy def mooy Cheikh Taha Dem deuxième conférence bi ki koy def mooy Mame Alhaji Muntaxa Niass troisième conférence bi ku koy def mooy porte-parole Cheikh Mahi Aline Cissé jëm ci li nga xamante ni moom mooy siira ki koy def mooy Cheikh Abdou Bahi Dem bu ñu paree nag jublu ci waxtaanu Baye Ousmane mi nga xam ne mooy sëriñu Baye Amadou Camara mu waxtaan ak nit ñi jox leen yóbbal ñu jëm déwén gàmm gu mag googu boo ko déggee xam ne am na ñu ko dara jaale Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq Serigne Cheikh Omar Dem Serigne Makhtar Mbacke Baye Pape Mbodj ak PDG bu mag boobu muy Mansour Ndaw ak ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Diop Xewal Alsane Mbaye waaye jigéen ñi ñu ngi ko dara jaalee Maam Jaara madame Diène Ndiaye soxna May Mbacke bàjjan am na cër bu rëy rëy ci gàmm gi mbokk yi gàmm gaa ngoog 15 novembre lay doon incha allahu taala